comme gars yi bëggee nice mi ngi cool ba yéen a ngi am jàmm maa ngi am jàmm bu baax a baax a baax j'espère que vous allez bien moi bien sant yàlla bu baax a baax a baax alhamdulilah yéen ñi nga xam ne yéen ñuy seetaan bu leen fàtte abonné ci chaîne bi nag like yi parce que day doxal mbir mi. reer yi fokk ma ruube. bi ma yéegee damay tiim dëkk bi yëpp. astafurlah. ma ne ko fiñ na fan la mu ne ma ñu ngi 27e étage. ah merde. suur këll. nga war a suur de. na ko fii. sëñ Mara ñëwati nga. dama am lu ma gis luy xew ci réew mi. yow mii. waaw. kon xaaral ñu ubbi suñu nopp te déglu. waaw nag dinaa mënumaa toog fii ba. waaw yow la ñu déglu. waxoon leen coow yii di xew. Faut être fier de ce que tu es. ak at mi nii muy dëppee. si tout ceci veut dire. may def alerte ci màggal gi. Màggal Duubaay. ci sëfoor si. gis naa ne jàmbaar. bis bi ñuy dem. sofoo si déglu leen bu baax. ba yii nii ñëwaat semaine boobu. waaw. yoon wi dafa tàng jër. lay wax ni sëñ Mara. pour yépp ñu def ndox mu sedd guyu maa yu ak soow. sofoo si yéene ko déggandoo. ndox mu sedd guy maani yu ak. guyu bu leen kenn génnloo lu tudd lii. bu fekkente ne oto bi. waaw am na kenn nit ku fi génn juróom-ñaari mbuusi ndox mu sedd. danañ dem ci jàmm ñëw ci jàmm noté leen lii ma leen wax. xanaa danañ ko dote juróom-ñaari mbuusi ndox la wax na ñoo ko déggandoo gars yi nañ ko dégloo. Touba dafa nekk ne mooy actualité bi. man damay dundal Serigne Touba. te Serigne Touba am na lu rëy lu ma wax. yow mi te guddi màggal dinaa ko wax Touba waaw man. ci guddi màggal gi. xam nga bu ma waxatee nag ay wax dañ naan hee. Serigne Touba. waaw parce que ni nga mel la. lii moom bu ma ko waxee loxo dina dem gémmiñ. ah bon. Serigne Touba am na lu ma wax. ki nga yow bu def def bi ma dugale fii dina. te guddi màggalu Touba incha allahu rabbi dinaa ko wax. ah déet aana. waaw. damaa yeewu gisuma gis ñaa xam ne yow ak génn bi mu ko doon waaw. gis ne. waaw waaw maa ngi gis lépp fépp lay ko. waaw ci madame. nga baal ma. ñaa xaw ma ko. xaw ma góor googu ngay wax. mais gis nga Sénégal gi ñu nekk. nañ leen di rafetal. te bàyyi yàqante bi. dëgg la. ku nekk. yor nga ñaaw téef goo xam ne bëggoo mu génn. moo tax ku fen yow la neex. waaw di tuuti. waaw xol bu bon. boo gisee gaa yi firi. di leer ñuy belli xol yi la. mais booy ñuul. di melastiku. da ngay dox ba ne këllëng. xaw ma lu mu jublu ci wax ji waaye bu dee lu bona na ko baax. maa mujjee ñëw. Serigne Saliou def ma gën leen a fés. waaw. jël ñëpp taxañ leen teg leen ci sama tànk bii léegi jël naa kaan gi nag. ma ne sëñ Mara lii nag loo koy def. ñii ñu jàpp ne ay sëriñ lañ. il faut être fier de ce que tu es. ku ma ne ci ciix. gis nga lii. ma ne sëñ Mara lii nag loo koy def ma sabal. déet lii à suivre la du ma wax. mais. man sëñ bi kii may. màggal gi. waaw. waaw màggal gi. ku yor. man de yorul. ñëwal. ku yorul. kon jàppal ne daa ñëw. loolu ma gis. adresse allez yaa ngi réseau. ak poos bi danaa ko duy. poos bi ne ko di. li ma gën a bëgg. waaw. ma ne sëñ Mara sa kër laay daal. déglul ma wax la rek. man Serigne Saliou laay liggéeyal. te màggal gi moo ne ku ci raw. lii mbaa jàmm la. laaj ma ñan ak ñan nga bëgg ñu ñëw ci màggal gi. ma ne sëñ Mara ñan nga bëgg ñu ñëw ci màggal gi. ñi amut paas. ñu yorul poos. ñu yorul essence. ba noppi bëgg màggal. allahu akbar. aw ma toogaay nag. suñu la gisee rek bàyyi ñu toog di la xool di waxtaan ak yow. loolu c'est piccaable. woo dëgg de. astafurlah. c'est pitchable. waaw il faut. allahu akbar.